guddi Cheikh Bou Kounta guddi gi nag di nisfu saabaan buñ ko waxee di weer bu màgg weer bu nga xam ni bi l'islam am na ci cër bu rëy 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 bu mu ko cëralee ndax gannaaw moom weeru koor moo ciy topp weer boobu nag yàlla jagleel ko sunu cheikh Abou Mouhamadul Kountiyu nga xam ni ci la gane àdduna nekk weer bu màgg boo xam ne li ci nekk ci njëriñ kenn xamul nu mu toll weeru nangu ñaan la weeru àgg ci yàlla la weeru njéggal bàkkaar la moom weer bi lépp xéewal la moo tax wala fi tuddee ko baraxlu ndax dafa gaaw lu tax mu gaaw njëriñ gi dafa bari kon nag li yàlla di wax wasaari'u yusaari'uuna fil xayraati maanaam lu baax toujours nit ki daf ci war a gaaw parce que lu baax dafay gaaw toujours kon guddi Cheikh bu nekk na loo xam ni njëriñul bépp taalibe la li tax mu nekk njëriñal taalibe Cheikh Bou Kounta bi sant ci Njaasaan moom guddi gi ban nañ ko ba guddi Cheikh bu la ñuy wax tudduñu guddi keneen Cheikh Bou Kounta ñu bari dañuy wax wëliyu la waaye romb na wëliyu xutbu zamaan la Cheikh Bou Kounta def na si xutbaaniya juróomi at xutbaaniya buñ ko waxee mooy koo xam ne da nga àgg ci yàlla di àggal nit ñi ci yàlla loo wax yàlla ànd ceeg yow lan moo ciy firnde nettali woon nañ ko ca jamono yële ku ñuy wax taalibe bu ñuy wax Modibo Keïta gouverneur bi nekkoon Thiès soxla woon na Cheikh Bou Kounta mu yónnee ña waroon fas ya ba ñu ñëwee suufu Njaasaan won na si tànku fas ya ñu tourné waat ñu wax ko lu xew moom mu taal otoom dem ba muy àgg ba muy waaj a dugg suufu Njaasaan otoom suuf jàpp ko mu wàcc dox ak tànkaam ñëw dugg biir Njaasaan mu ne Cheikh Bou Kounta la soxla ñu wax ko Cheikh Bou Kounta mu yabal taalibe bu ñu wax Modibo mu ne demal wax ak moom te gouverneur bi tubaab la woon Modibo mu ne ko man dégguma français jànguma français manuma wax français mu ne ko demal nga wax ak moom Modibo dafa ñëw rek commencé làkk français ak tubaab bi wax ak moom bi loolu weesoo Modibo ci la commencé di bind français ak loxoom di ko làkk taalibe yi nag ak i njabootam daal di yéemu mu ne leen bu fekkee loolu moo leen yéem dinaa def leneen lu gën a yéem loolu Modibo manul jàng alxuraan xamul woon alif ba Cheikh Bou Kounta andi ko ba mu ñëw mu ne ko taril baqara ba naasi Modibo commencé tari baqara ba naasi kon Cheikh Bou Kounta nekkoon na koo xam ni waxuma laa njëriñal Sénégal waaye njëriñal àdduna bi la am na luñ ma laaj sànq loo xam ne nag man maa ko dund waaw loolu ci wetu xabru Cheikh Bou Kounta dañu fa yóbbu benn nit ku faatu ba nu ko yóbboo oto bi ma duggoon oto bi di ñëw di wetu gaare ci wetu jàkk ji ma ne ko bul gaare fii parce que fii dafa jege xabru Cheikh Bou Kounta riiru oto bi mu ne ma non man su bay ñëw fii toujours damay gaare fi ma ne ko man de mosuma gis oto bu gaare fii mu ne ma amul problème ma ne ko mu daal di gaare mais lépp sama xel a ngi tiit ne ay waay ndax suñu oto bi dina tàkk ba ñu demee rob yi ba ñëw ñu dugg ci oto bi mu taal oto bi tàkkul ma ne ko oto bi du tàkk de ma ne ko il faut ñu puus ko ñu puus ba sori mu taal oto bi tàkkul ma ne ko xaaral ma ñëw ci laa tourné dem ci Cheikh Bou Kounta xabroom dem ca xabru ba daal di tiinu Cheikh Bou Kounta baat yi laa ko wax ma ne ko Cheikh Bou Kounta ñoo ngi jéggalu ki ñu àndal xëy na daf ñu fi andi waaye sax du taalibe ñun ñi taalibe yi xam nañ yaay kan xam nañ sa kem kon nag dañu lay jéggalu nga baal ñu oto bi tàkk ba ñu ñëwee dugg ci oto bi ba mu taalee oto bi dafa tàkk kon kooku dundam ak faatoom yëpp njëriñ la parce que mu ngi dund de dund boobu nag ñi ko mën a xam nag mooy taalibe dëgg mooy mën a xam ni Cheikh Bou Kounta mi ngi dund ba léegi te dund googu tamit yàlla daf ñu koy wax ci alxuraan mu leer ndañ waaw ñi nga xam ni seen àdduna lépp dañ koo def ngir liggéeyal ma man yàlla ñooñu bu leen yaakaar ni dañoo faatuwuñu de ñu ngi dund ci man yàlla waaw li koy wane kenn la ci pàpp yonente bi muy Jaxfar Saadix
dafa dem xare ñu faat ko fa ba ñu ko fa faatee ñu toog bés yonente bi toog ak saxaaba yi ñu dégg muy fay nuyoo ñu ne ko yonente bi koo doon fay nu mel seen mbokk bi Jaxfar Saadiq moo ànd ak malaayka yi noonu moo ma doon nuyu moom laa doon fay kon loolu preuve la te yonente bi nag alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu wax ci xeetam nee na xeetam mooy ummatun wasat maanaam mooy xeet bi nga xam ni moom la yàlla gën a jagleel boppam ke yeneen xeet yi te lu ko wane tamit lu leer la parce que yonente bi mooy sayyidil awwalina wal axirin waykat yi dañ koy woy mooy sangu ñu jiitu ak ñi mujj kon nag xeetam ñooy njiitu xeet yëpp te ay awliyaam ak ay axtaabam seeni maratib day dem ba yem ak yeneen yonente yi ko jiitu woon kon Cheikh Bou Kounta demoon na ba tollu foofu taalibe yi nag ñu si bëree bëri tey boo leen di laaj li tax ñuy dem guddi Cheikh bu xam nañ ko parce que am nañ ci ñaan yu nangu ku dem toog ca xabru ya te ànd ak dal ànd ak sa sago ñaan la ñu fay ñaan yëpp yàlla da koy def barke boobu yàlla defal na ko Cheikh Bou Kounta kon àllarba bi nga xam ni tey moom la taalibe yi di delloo Cheikh Bou Kounta muy guddi Cheikh Bou Kounta di nisfu Saabaan muy 14 Chaabaan weeru baraxlu nekk na àllarba boo xam ni njëriñal taalibe yi la rek li wolof di wax balu teng si la ka ngay dem di wàcceel alquran di koy ñaanal la ngay ñaan yëpp day dellu si waat ci sa kaw nekkaat barke